Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Adiya Maam Cerno borom Daaru Noreyni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. di leen kontaane tey ñu ngi fii Asalem Patte d'Oie comme niñ koy defee saa su ne ak yéen ñu ñëw fi jël si Zarko koo xam ko ci Baye Fall koo xam ko ci axlu làmb ji muy dund tey ñu ñëw muy joxe ay ndogu fii nii ñu jël si ko fi bëgg a dund ak moom ndogu yi comme niñ koy defee yeneen gaay yi fekk nañ fi nag ay mbokk taalibe ñoo xam ne ay tuut tànkam nañ ñu muy bokk di nekkal balaa ñuy dem fenn dinañ ñëw waxtaan ak ñoom noonu la ñu ubbee ak yéen fii ci Asalem Patte d'Oie tey du yomb Zarko lañ jël si champion bi ak DJ Yves ñu ànd waxtaan ak gaay yi noonu la demee jaajëf gaa yaa ngi noonu ci café gi di yëngal waaye bëgg naa la. Bëgg naa la jaay. magamu sant yàlla. lépp jàmm. sant Noreyni jaay. naa tey ñu fekk la fii ñuy dundee koor gi. waaw koor gaa ngi nii rek di métti. liggéey Serigne Touba leen xam xamuñu leneen. Cheikh Modou Kara. loolu rek leen xam. koor gi yaa ngi koy yëg wala. maa ngi koy yëg waaw. mi ngi saf. mi ngi saf nànk rek. waaw noonu la demee Yves ñu waxtaan ak ki nekk ci café gi góor yàlla bi. murit bëgg naa la. waaw delloo ziar taw feex. ci loon ne. ziar nañ bu wér. tey ñu fekk la ci café gi. waaw ñu mel ne woor ba ngoon. ngay toog ngay segg café di ko jox jaamu yàlla yi am na lu ci. waaw am na lu si nekk moom gannaaw maam Cheikh Ibrahima Fall moom dafa nekkaloon Sëñ Touba ku tedd ki. waaw nekkin bu yaatu. waaw ba tax na lii nag lépp moom la. moo waral segg café yi ñuy segg di ko jox mboolem jaam yi waaw œuvrer pour Dieu à travers les hommes la woote waaw taw feex rek. macha allah noonu la demee mais bàyyiwu leen ci benn yoon ngeen ànd ci ak seen champion muy Zarko naka ngeen di dundee ak moom fii. ah taw feex Baye Fall la moom Baye Daaru la bu romee ñëpp lay bégee ñëpp waaw moom Baye Daaru la taalibe maam Cerno la amula problème ak kenn waaw di ko ñaanal suñu borom waaw gën a yàggal taxawaayam di ko may ay ndam ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw taw feex mel ne après ndogu bi da ngeen di yëngal gësam cant gi yëngal kay waaw ci yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alaihi wasallam. Adiya Maam Cerno borom Daaru Noreyni. jaajëf kilifa kontaanee nañ la noonu la demee let's go ñu dem ba léegi ànd ak gars yi waxtaan ak ñoom fi nga xam ne mooy Asalem Patte d'Oie góor bëgg naa la. jaajëf waay góor. tey ñu ñëw fekk la fii ci Asalem Patte d'Oie. waaw naka ngay dundee ndog yi ak gars yi. sant bu wér. waaw gërëm nag Zarko bu wér. waaw moom mi fi jël lépp indi ko fii ci Asalem Patte d'Oie bi. waaw daara ji ak ñëpp ñoo ngi ci ginnaaw. waaw naka ngeen di dundee ak mbër mi fii. sant rek tafoore ànd ak moom waxtaan ak moom gese alhamdulilah sant na respecté na ñëpp. waaw noonu la demee ñu ngi lay jaajëfal noonu la demee ñu ngi koy jaajëfal ñu dugg xool gaay yi waxtaan ak ñoom waaye bëgg naa la. waaw doole ziar baay. naka tey. waaw tey ak nii rek. koor gi. waaw koor gi moo ngi nii si kawam rek. koor gi bu mel ne da laa jàpp. non jàpp ma sax boobu léegi ñoo si liggéey bi.
non non jàpp ma sax de. mais nooy dundee koor gi. waaw koor gi ñoo ngi koy dundee ñoo ngi koy dund ñoo ngi julli ñoo ngi woor ñoo ngi ñaanal waaye la fi jóge woor ñoo ngi ñaanal ñëw dëgg fa yàlla. ñu mel ne tey yéen a ngi def ndogu général. waaw fas yéene ko continuer ak cant ànd ko ak Zarko. waaw naka ngeen koy dundee. waaw can gi ñoo ngi woo suñu mbokku taalibe yëpp ñoo ngi invité nañ ñëpp billaahi ci jàmm ak salaam nag waa amul seddal amul ruube non violence ñëw cant yi waaw ñëpp gis seen bopp billaahi noonu la demee ñëpp loolu lañ bëgg. noonu la demee ñëw cant gi ànd yëngal comme ni ko gars yi di defee amul yooyu de man ak yéen la tey sunu People TV du yomb bëgg naa. loolu fay nañ la. naka sant yàlla. mel ne koor gi dalaa jàpp. yow koor bi jàppuma sax. looy taxaw nii di jéem a. xam nga mais ajuwuñu sax mais xam nga rek mais mbégte lañ àndal rek yaa xam nga. bilaa ndax xam nga bu ñu wootee nii nooree nii xam nga. bilaa lañ Kër Masar lañ jógee bàyyi mais fii lañ dëkkoon ko waa. amaana xam nga amaana Baye Fall woote ñu bàyyi suñu lépp ñëw. léegi saa it benn Kër Masar. waaw bilaahi. mais ni ngeen di toppee mbër mi. mbirum koor di ànd ak moom. gis nga ànd ak moom ne nu ko yàlla santaanee rek sellal rek saanal ak lépp xam nga comme yàlla nu ko santaanee rek weeru koor moom gaan yaagul quoi 1 mois la xam nga 1 mois moom gaan lu waaye mënoon def xam nga si yëfu zaahir moom da ko war a tegee côté quoi teg baatin bi xam nga suñu wasila maam Thierno Ibrahima Fall loolu lañ santaaneel quoi te loolu lañ war a wéyee quoi di ko def bilaahi ndax ay ndaw lañ tamit xam nga te ndaw moom yoonu ndaw du gaaw quoi mais te ba ngay ndaw nga war a saako lépp balaa ngay doon magum taalibe boo dee doonee magum taalibe boo ko saako amatul chance quoi xam nga lu daal si nga wëji suñu borom bëriwul mais boo nekkee ndaw ci nga ko mën a profité def ko quoi billaay wallaay talaay man ñu xam nga rek maam Thierno rek dañuy bëggee xam nga moom mooy suñu wasila moom moo ñu teg si code dara borom daal ñu ngi lay kontaane. waaw di la jaajëfe ba yaaram jaajëf noonu la demee ñu ngi koy kontaane ñoom ay taalibe maam Thierno lañ borom daaru almuxti ma ca penc boppam ko nga xam ne kenn du moom DJ Yves maam Thierno moo ànd ak ndaw ñi di leen teg ci yoonu njub fu mu waxee ñëpp na gongo dañ koy ñaanal mu am gudd fan ak wér-gi-yaram ak kàttan kon noonu lay demee ñu ànd ak gaay ba léegi murid bëgg naa la. jaajëf naka mu. naka tey. yëpp taw fekk kay. yaa ngi waaxu yu tàng koor gi xanaa jàpp na. non non koor gi jàpp. mais tey nu ngeen di dundee ndogu yi fii ak Zarko. Zarko te dafa doon bés bu mag si ñun. doon suñu fierté. en tant que tête de file Grand Yoff. Adjuma Diallo. di Zarko Alanda. nekk champion. nekk doomu dëkk bi juddoo fi yaroo fi màggee fi. ay maamam juddoo fi. bokk ci taxawaay dëkk bi. moom mu dëpp juddu. topp ay tànk waajuram ba tey ba nii ci li nga ko sant ci la nekk. ñu gën a dolli sant di ñaan yàlla affaire yi gën a yokk gën a kawe mu gën a wér. tey bu ñëwee ci Zarko ñu gis ko Zarko dafa am fugg bu muy àndal budul làmb bu dee làmb est-ce que budul làmb noonu lay dundee ak naturellement. noonu la mel man mii di wax ak yow Zarko sama lépp la. bokk naa ci estafam récemment ci combat Ada Fass bi moom ci léppam ci lu mu yëngu da ci ànd ak pas-pas ak yëg-yëg koy yenu des fois da koy dund des fois maa ngi ko naan gàncax nànk wàññil tuuti ñu la ko yàlla bindee quoi mais lépp da ci dem ak xelam. waaw ñu la ko yàlla bindee baax na yaru na tabe na day dégg wax. waaw. café gi tey ak cant gi day continuer. non dégg lu ma la wax invité nañ ñëpp invité nañ zone 7B rek Grand Yoff ndogu yaa ngi fii reer yaa ngi fii bennel yaa ngi fii après ñu cant gi xëddandoo ku ne dem ñibbi di ñaanaat beneen at ñu dolliwaat ko beneen deuxième édition. looy wax sunu People TV ak DJ Yves. ñoom zéro faute ñoom chaque jour dama leen di suivre gis naa ne bëgg nañ sama mbër mi bëgg nañ Zarko doomu Grand Yoff fi c'est Dakar casse pour Zarko ñoom xooluñu Zarko woo leen wala mu woo leen Zarko ñàkk leen woo dañuy déplacé wu ñëw xam nga kañ laa leen naw jour bi ñu ñëwee si jour combat ba mu jeexee ba ñu yéegee ba ci kaw moom jour ba laa raxas si waa People TV laa nit ñi du ñëw nit mu jar leen ba Zarko kër gi amul escalier ñu jël si kii yéeg si échelle yéeg ma xam ne ko nii Zarko am na lu mu leen jaral quoi di ñaan yàlla waa People TV ñu gën a yokk ñu gën a yàgg ñu gën a wér macha allah waaw ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf jàmbaar jaajëf noonu la ñuy duggee waxtaan ak tout tànk yi waaw bëgg naa la. ñu delloo bi. naka wu. ñu ngi fi. fii ban mafia la. ah mafia doo xool. mafia doo xool. doo xippi. mais buñ la rëkkee mbaa doo dem mbël. mbël di gay la. mais koor gi noonu koy dundee. ah métti na de. métti na ñaata jour nga am. man
benn jour la am. trois. ara war gaale. bi laa def loolu kii yéen di woor. yéen waru gaale ngeen di woor. woor gaale de. mais wul ngeen waaw wul ngeen nu ngeen di dundee ak mbër bi Zarko bu la jàppee jaajëfal rek. yàlla la wala rek mbalti ngay def tous. c'est le brom. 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 kenn du brom. kenn du brom. toujours brom. jërëma brom. jërëma brom. Baye Fall baa ngi noonu. kenn du brom moom Zarko kenn du moom taalibe Mame Thierno borom daaru bi muy mbokk taalibe di Baye Fall saa su ne muy ànd ak tout tànk yi di dund ak ñoom di savourer ak ñoom tey nag ñu ñëw seet si ko fii ci HLM Patte d'Oie muy def ay ndogu ànd ko ay tout tànkam ñu ñëw jël si ko ak sunu People TV ak DJ yi fa seen a séq ak moom waxtaan tey du ma wax mbër bi murid dégg naa la. waaw Fall ñu ngi kontaan. ci loolu ne. waaw gis nga mbégte. liggéeyal sëñ bi rek. liggéeyal sëñ bi rek loolu rek moo ñu amul importance ah. le reste yëpp ay détails la. dëgg la. bilaay. tey ñu ñëw fekk si la sa gox. tey ñëw bëgg a dund ak yow ndog yi ak sa secteur comme ni ko gars yi di defee mais tey dañoo gis gisuñu Zarko mbër bi dañoo gis tey Zarko Baye Fall bi mu ñëw ñam laxasaay bi ànd ak tout tànk yi nekk seen biir. waaw mais mooy li mu la wax rek ñun ñii ñoo tax ñuy liggéey. dëgg la. suñu bëggee xeex pour Grand Yoff dem ci kanam xeex pour Grand Yoff am image bu rafet pour ñii la parce que ñun image bi ñu gis bëgguñu ñii fekk ko fi donc te ñun ñooy tàmbali xeex bi après ñoom bu ñëwee eggali ko di leen di woo l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn les autorités. noonu la demee saa su ne nu ñu leen koy waxee ñu ngi fii ci HLM Patte d'Oie ñu ngi toog ak kenn koo xam ne jëwriñ la ci axlu bi ñu bëgg a seq ak moom waxtaan avant ñuy jël Zarko gannaaw li ngeen jotam mosoli ci moom Jo maa lay ziar. waaw fii la waree ku baax. tey ñu ñëw fekk la HLM Patte d'Oie fii Zarko di defee ndogu yi tey nga ànd ak tout tànk yi ànd ak mbër tey ndogu yi naka ngeen koy dundee. waaw ndogu yi ñu ko dundee mbégte rek lañ ko dundee ndax lii c'est la première fois moom HLM Patte d'Oie kii moo ñu ko defal suñu mbër bi Zarko suñu champion bi moo ñu ko defal waaw ñun amuñu luñ koy fayee daal ñaan rek lañ mën si moom jàmbaar la góor yàlla la waaw. jàmbaar la góor yàlla la Baye Fall yëpp bëgg nañ te cant gi tàmbaleegul waaw góor yàlla yëpp bëgg nañ te cant gi tàmbaleegul bi mooy première édition cant gi te dañuy ñaan yàlla mu màgg te day màgg incha allah judd na ba pare waaw judd na ba pare waaw te ku ko jur góor yàlla la ànd seeg ay góor yàlla waaw parce que sëñ Touba Mbacke waaw man daal kontaan nañ daal macha allah taalibe yëpp kontaan nañ bëgg nañ ñaan yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin waaw macha allah moom mu nekk nit koo xam ne ñu ngi koy gis ci lu muy dund day ñëwee ak fougue de jeunesse ñëwee ak àll est-ce que Zarko bu dul làmb noonu lay mel. Zarko naturel noonu la mel doomu Grand Yoff la. deret du tàng bi mi ngi ci moom même bu dul làmb. bu dul làmb tànk jëpp la def kenn du ko laal tànk jëpp la def. deret Baye Daaru bi mooy circulé waaw. rouge noir la. rouge noir la gisoo doo xool. si kawul waaw parce que sëñ Tuubaa Mbàkke. mais à part ça xolom. waaw xol bu rafet la yor. góor yàlla la. góor yàlla mënoo yor xol bu tilim wala xol bu gàtt. mënul nekk kon boobaa photocopie ngay dund. waaw te moom dund la gaay photocopie. bu dundoo la gaay photocopie doo am lii. Baye Fall lu ko këf yombul. déedéet dara këful Baye Fall. yoral ay milliards. taalibe rek nga nuy wan. te moom taalibe googu daa fees si moom. macha allah parce que sëñ Tuubaa Mbàkke. jaajëf waaw ñu lay kontaanee. fii la rawee jëwrin. jaajëf jaajëfati. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Amba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi c'est le brom, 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 kenn du brom, kenn du brom, toujours brom, jërëma brom, jërëma